Al Farouk Islamic Media Production, chaîne YouTube bi mata top. أهلا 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 وسهلا رمضان مبارك رمضان المبارك رمضان مبارك رمضان mi المبارك moom dafa am sirrullah gi ñu ngi bége di la terutu di la sentu shagurullah gi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. mbokk jullit ñi seen mbokk la Omar Farouk Dieng ñi ci Al Farouk Islamic Media Production ñu ngi leen di nuyu beneen yoon di leen ziyaara di leen ñaan rek incha allah ngeen di yokk partager yeeg abonné incha allah mu doon njëriñ ñeewal ñu ñëwaat ak yéen ci seen ñaareelu jotaay ci buntu koor di ñaareelu série bi di fukkeelu buntu ak ñeent ci wolofal Al Ajmawiyu bi fay la alhamdu comme nuñ leen ko waxee woon muqaddima bi ñuy jiital ci waxtaan wi ñu dëgmal comme nuñ ko jànge woon démb borom téere bi ñëw fàttali ñu ne koor lu yàlla farataal la ci ñun waaye naafila guddi yi sunna la fàttali ñu koor ne mi ngi commencé ci matuk Shaaban wala gisug ñaar ñu maandu wala mbooloo mu bëbb ca teretu ga jàngaloon ñu ne weer bi bu xasee ba feeñ dagan na nga yéene woor weer wi yépp ci guddi gu njëkk ga lu dul ngàntu wala gaar wala nga ngànt li gaaree bu teggee ko booy duggaat booy sóobuwaat da ngay beesalaat yéene ga jàngaloon ñu koor fa muy tàmbalee mooy sa fajar ga baa xaruk fajar ga ma ngay yem ca soxuk jant ga waaye jàngaloon nañu ne foo fi yëgee ne weer bi feeñ na ci lu jiitu fajar war na nga fas yéene woor weeru koor bi léegi nag dërsu tay bi daf ñuy jàngal koo xamante ni ba muy yëg ne weer bi feeñ na fekk fajar paase na nu muy def kooku day def lu ñuy tuddee al imsaak du lekk du naan la des ca journée ba fa mu ko yëgee rek su ko defee nag bis boobu da koy fay kon lekk ak naan ga du la tax a bokk ci koor ga waaye da nga koy def ngir xormaal weeru koor ndax ñaaw na lool nit ko xam ne tey weeru koor la muy lekk ci bëccëg ba ak naan donte yëgoo ko woon ndax boo ko yëgul doo mën a yéene kon boo yéenewul doo mën a bokk ci weeru koor bi moo tax ba tey day jàngale ci dërsi bi ne yéene mënta jiitu weeru koor bi maanaam guddig ñaar fukk ak juróom-ñeent ñu séentu ko gisuñu ko foofu yéene mënu fa dugg ndax amaguñ benn xibaar ne weer wi feeñ na te balaa nga yéene weeru koor day fekk weer wi feeñ kon boo yéenee ci lu jiitu weer boo wooree it bis boobu kenn du la ko konteel ci weeru koor waaye nag koo xamante ni yéenewul ci bisug sikk mu yeewu jot information bu leer ne tey weeru koor la dañ koy digal mu ñàkk lekk na ñàkk naan ba tey borom téere bi di jàng ne bisug sikk maanaam ñaar fukki fan ak juróom-ñeent gox bi yëpp tund wi yëpp gisuñu ko wa imma yow da ngaa nekkoon fu sori da nga nekkoon ci tukki amoo sa jokkookaay bi maanaam sa portable bu dee si jamono ji fay na kon mënoo am benn information mais yaa ngi dute naan suba mën naa nekk koor wala mënu koo nekk boobaa boo ne woon kon man suba dinaa woor suba daal fas naa yéene woor bu nekkee weeru koor ma am benn fan bu nekkul weeru koor ma naafila déedéet bu nekkee weeru koor bu ko nekkul yow amoo weeru koor ndax ba ngay yéene sa yéene gi tegoo ko ci lu leer danga koo teg ci sikk sàkk kon bis boobu noonu kenn du la ko jëlal kenn du la ko konteel ci weeru koor naka noonu bisuk sikk ñu naan suba mën na am mu nekk weeru koor wala mën na am du ko nekk wala yow sa bopp fa nga nekk jotoo benn information nga naan suba mën naa am mu nekk weeru koor wara mënu koo nekk dagan na nga woor ko wooruk coobarewu mbaa nga nesiroon bis ne naa ko woor bis boobu dëppoog bisug weeru koor boobu dañu la doy sopp nañ tam jàpp maanaam ñàkk lekk ñàkk naan ci bisug sikk buñ demee ba jant ba yëkkatiku
te yëguñ benn information fenn na ñëpp ànd dem lekk naa ni xam ne bis boobu du bisu weeru koor te fas yéene woor ci bis bu ca topp xam ne mooy kamaalu Shaaban xam ne bis boobu moom wa kullin bisu woor la wareef la ci ku gëm oyofal ci ku tukki distance boo xamante ne koor da koy sonal ba ku wopp kon lii la ñuy jàng tey waaye dañ koy tàmbalee ci benn bayit ci luñ weesu démb ngir wax ji gën a neex a dégg bismillah foo fi yégee aw feeñam lu jiitu fajar war na ci yow ab wooram nga màng ajar bu dee gannaaw ga ngay soog a jotit ci aw saxam jàpp mooy lañ la sant foofa déet nga fay saxam jàpp ngir xormaal weer wi te nga def ko bor mënta ñàkkit fay bés booba looloy la war deefu wérit yéene ci lu jiitu weer wi donte danga xëyit ñu jox la xebaaru feeñ wi bul fa saxit mbaa naan ndox mu ñuul ak juus ba jàppal ngir xormaal weer wi te nga fay bés ba bisuk sikk nga di ko wooruk tandu donte la koor la bis boobu deesu ko nangu dagan na xoor ko ngir ak coobarewu mbaa nasiir gu ñëw dëppook bis woowu sopp nañu jàpp sa bisuk sikk ga na ñépp xerewlu sa mbirum gis ga bu bis ba yëkkati ko te xebaal ba rotul nañ ànd dogi te xam na jotul te fas yéene woor bis ba ca topp wareef la ci ku gëm oyofal ci tukkeeg wopp te fas yéene woor ca bis ba ca topp wareef la ci ku gëm oyofal ci tukkeeg wopp wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyina muhammadin wa sallim nattal sa muur bi suit ba joxe ko teel ngir ilaagi yal nañ ko teewe ay déwén lépp di yewen fillaagi sallu ala abil gashim wa alihi fil ilaagi wa sahbihi ku leen topp te sellal jëm ci ilaagi lele Ramadan Mubarak Ramadan mi al Mubarak moom dafa am sirrul laagi ñoo ngi bége di la terutu di la sentu shagrul laagi lele